jom ngar na xwar mo no balantay ah moy ndew a famé ré ay ki nga kay way ko saani no baul no problème balan ko ay wo xari sere ko mo ken ko xara nga mako sere da igram pay rek naturel mo itu dina dangé ya no problème ya no mais mané problème na wo nga mo wo lesmat ya problème do sala sala geli problème nga no sala na xam ngitu très bien mais si la certain a ñam wax ba sala le nam yahal maran dia ay salini ay sirendrono sala nga ke wetu yahal ci ron ko nan ad sero ro ko ay mu ñi na xam kon le nga na ranga ngi na di problème nga do na sanu sala na xam donc ay ko ni nga na ta ñam wax ko ba sala mu wor ke ñahar yi ba so gene ba gina la la ñu ko mu duma problème ko aran na xam na tar ke de wiral ke de mu duma mo ko leng ka ngira ta ko nanti anu sala fo ya kala ni wa nyambo ko effectivement anger ko mo be ko ndi ya ni ko nyambo nyambo te bakke bi ngeen xa ni tu nanti ni erreur ndi be ni ngi erreur ndi be parce que voilà ari kita te ngamo ko be wacha do lismay bana fa taxo iko mbugutu difficulté yango nan taw moma khadi kagne ko nay ginen ko mu harji ne karsom bi na debere ande iko ma habbu ko nante salat ma ragili ragatele ar salaxo ko no taw ma hayre ke fini ngey mero mobile iko imagine ni yo hote khore na bokka anari godi har godo kirki ando ken ken ka fini ko to kam trop ko ni kita igo ko rat no nga fofu yi mi de wer igo simé ne fofu su simam bri yi mo ko mon ko rat no nga fofu de wer ñu ciow ko rat no nga fofu su de wer ni simé pa ne pet ke ñale akle kindi ma ñaafé du fofu les simé yam pay ki duna te ngeen kat ko kene man ni salaxe la taw ndara nga situation bi ay tu ñam ma hatore aka tore ne timbati lu mu nga tore ne timbati kon obligé na dara nga na xane ki ne aka na yego wori ana yexe yimi ko be gra charge mo yego yego charge yang tu mah grand dengan ibu, tapi orang dia beribu. Memang kan nanti yoko, jom arup bana yang dua. Yoko miskin aku arup bana aku yang dua. Di mana hari anak lingu, di mana hari anak pekerja. Mau mungkin kena kau ya. Salah ramu ini. Di mana bangun juga le, antara lah kota ibu, fonti nama kau ini. Masalah ramu ini ada ansuti rakam. Angin kau dah nak rokok ada, sekarang dia ada berapa? Yo xon pedike nga ko yo xon suturaa aro moñu wala mo ya xamna ak cortina police ak cortina su problème d'ambesu on zéré na ko ya ak xoto xoto wala ko da zéré donc angin na ran nam solution transition luna sala waran daga ande ga na ragi go yigo tana wori ala yex mais yigo ga ragi go tana wora ga na yex ki nga wacha anga ñina kam am dan eure xore ade bari sir yigo tike de bari ko moy salagan ke de bari ko wona ci ko mi ya xaraani ana di foy ko moñu ma me yugo ma ana ken de wel ma xam nga di allah ikam aga ko fo horu ko mengam ana ke ñam fanta mais ça faut pas dire que nanta en contre ñu ubal fo fo tan non non mais comme yo xono ke ñam de ma fo de bras ka ñam fanta muy na xam rek mais yugo ke de wel yugo vraiment am bugi ci ke wara trop même ma si mon tan na ke de wel yo ken ci gi link ko ta ngir gir tintane bi li nal katang parce que ndaga salano ko ati ndanga iri yugo wori bananya ati mulayo ego daru ngi mo xobe adu nek nga mo xobe di pan alhamdulillah daru fo mi ni ma me lengi jike ngofu
te ndo salagi ni mo xobe ñe megi tu salagi ni ma am ko ni ñu am la har taaba na nga pete sala kha ndaga kat sala dara diga mo at ah e kiri diga kan ni ñek ni yigo nanti yexni oké ñu won nan diga mo kiyane gi dan nga ñu xanta mu ñono ko yaw parce qu'antor kebe kan ko kan xaruma re mang lay fofu de ben mo simir wacari anga nuko be simme kebe kan kan la nga da ko fitiran ki ñap dan ki ñaka kan xatna me kebe ga ñaw marking marking nga jam kebe ga dan ki ñaka jam amma siman nan ligir na mo ko ngi sirono anga mu ñano ko gir fa les ke polon sun tangita me ko mu angira mo ko ko ngi na polom dey me ñangi na nga wala do me gelim na ko ga do me ko me akot ni na fu ko ni ketele salawri donc ngitri jokon kon de beru kon ngan kat kebe de beru ngi de beru an na khatlen ta ko ngire essentiel gila ro salabane sala ga ile na katang inshallah inshallah ngan kat fu fu de beru mo ngi ken de beru mo nga ferrat ni sala ga ile na katang mo mais vraiment pour le moment on ya ko tan ni quoi donc on gère ça va aller ça passe quoi kena ma khatle nya pendi parce que nante trolon ko na ko na kha fam lay xare yare da do ban kha fam la ko sele na me kanne di me ngi 15 heures na quoi 15 heures ni fini nga rakite inshallah idam chéri koko marhan for job jowal ah do mo lan taron ci serve de lesme wala ngeen fo ñaan serebe lesmante yaa im fo jengi xel lesmante lesmante xor jom ke ah jomani mais c'est compliqué taw ah ma ko journée mënon ah oy mo fi li ke kasse franc pré kundu am ko suñu ak mo xon namekul no be kulu ñani vraiment ndekurajante yaa parce que gile daru iko kela lere zal ndog ko anga amuru na ke kine ke ba wala gile kela lere.